génération Barhama ñu ngi nuyu daayira Koutal bi nga xam ne agsi nañ léegi ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi fi teew ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ndokkeel it ci weer gàmmu gi nga xam ne weer bu màgg la ci yàlla te weer bu màgg la it ci mbooleem mbindeefi yàlla yi ndax ci lañu yàlla jox ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp lu yàlla amal rek mu ngi ko amalee ci barkeem te yàlla dimbale ñun ñëpp ñi dajee Madina fii di ko fi defee moo tax ñu ngi ciy gërëm ñëpp ñu ngi ciy nuyu ñëpp ñu ngi ciy sant ñëppit waaw waajal gàmm gi moom waxtu bu nekk nañ ko doon defee rek dañ koy yokk daay man rek waaye du wàññeeku ndax bàyyi itteem yëpp daf ko def rek ci mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bàyyi def ne safaaliya waqti bil madinati lam yarid ala xaatiri aw saamici gayru mustafa mu ne walam taatini al axbaaru min gayri ahmadin wala muxbirun indi siwa xayri muxtafa bàyyi sellal na waxtoom yépp def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul benn xibaar boo xam ne dana ko dikkal wala buggul ko sax lu mooy li nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala dikkee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ci la yàlla jëlee ñépp ci lëndam jëmee leen ci leer ndax bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne allahu mooti wa ana alqaasim yàlla mooy joxe waaye man maay séddale kon war na kon juddóog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp ñi màggal ko ndax kenn ku nekk yaa ngi am say bisi bopp yoo xam ne yaa ngi koy màggal moo xam say bisi maam wala say bisi baay te ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla amal leen kon war na ñun tamit ñi màggal juddóog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baay di wax ci benn kasetam mu ne am na boroom xam-xam ñu ne màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bidaa bu rafet la Baay mu ne man day waxuma loolu mu ne man damay wax ne sunna la te jëlee naa ko ci aaya alquran bu wér bi yàlla di wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuadak mu ne yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danaa la nettalil xibaari yonent yi la jiitu woon ngir nga dëgëral sa xol ci gëm yàlla waaye moo tax Baay bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu weer bi jublu see ngay gis lisaanu xaal yëpp naan hani an li ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalul bada linnaazirina jamaaluhu nga gis ne ñëpp ñu ngi ndokkeel Baay ci weeram bi waaye loolu dëgg-dëgg dafay dëggal ne amul ku ko féetee kaw ci mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom moo ne aliqtu bihi wannaasu fi sinatil kara te mattaatu minhu dahra is kuntu mufrada wa zuximtu fi hada zamani wa innani la fi ghiratin mimman yaru muhammada mu ne ba nga xamee ne maa ngi aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko bëgg man kenn rek maa fa nekkoon waaye tey dem na ba jamono ñëw ku nekk rek bëgg di xëccoog man mbëggeel gi Baay mu ne maa ngi fiir ci loolu waaye nga dégg mu dem ba mu yàgg mu ne jëllaytu qabla sibaqihim mu ne waaye man sax jaratul may fiir ndax fañ jëm ñoom man àgg naa fa bu yàgg toog ndax comme li mu wax rek ne amul kenn koo xam ne mën na koo jot ci bëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa man raama darki fi tiyaaqi nabiyina kaman raama amran mustahalan muharrama mu ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku ngir ñëw ngir jéem a xemoo moom ci mbëggeel gi mu ne yaa ngi sàkku loo xam ne mustahil la wala yaa ngi sàkku loo xam ne lu xaram la mu wax feneen ne fa man lii bi ilmaamin bi taybata bin naqa maqarri rasulin jaa axiran muqaddama mu ne lan moo tax mënumaa takkoo sax ngir sax ci place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi nga xam ne moo dikk di mujjanteel yonentu yi waaye mujj na it di nekk seen njiit ñoom ñëpp nga gis ne moom itteem yëpp ci loolu la ko def ndax daan na toog ba guddi di comme ni mu ko waxee ci bayteem boobu naan
abal qalbu illa an yakuna mutayyama xalifa garaamin binnabiyi muhayyama mu ne abitu bi leylin timmi sahraana munsidan li zikri alladi qad taaba badaan wa maxtama da ngay gis ne koo xam ne guddee ngi jot ñëpp di nelaw waaye yow yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga gis dem nga sax bay waylanteeg pittax yi di yuuxu seen yuuxu waaye yow yaa ngi wat way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom bu demoon sax ba mënatu a tagg yonentu dana ut kayit bu weex rek takkal ko ngir ñu wane na ngir mu ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duur de daf koo wax nii rek waaye bàyyi mbëggeel googu daf koo jëfee ndax tey lu tax addina yëpp ñu ngi ñëw ngir ji gàmmoo si Madina lu ko waral ndax bu duwal ne ay naxaate la loolu moom kon bu nit ñi ñëwee benn yoon rek dootu ñëwati ndax damay dégg si imam Cheikh Tidiane Ali Cissé muy wax mu ne mën ngaa nax kenn nit waaye nax ñaari nit ba ñetti nit moom loolu moom mënta nekk moo tax mu ne raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fi lkaayinati almuxassasu mu ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wéralal ma ne man maay ambassadeur am si mbooleem mbindee fi yëpp kon nga xam ne lim nekkee ambassadeur yonent bi sallallahu alayhi wasallam si mbooleem mbindee fi waaye nga gis ne tagg yu muy tagg yonentu dem na di xaar kado boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko yonent ne ko lan mu wax bàyyi ne lan waqad qaala moom doxi inni mu fawidun umuri ila barhama fa huwa munafisu dem na ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne soo mbir yëpp jébbal naa ko barhama comme signé rek sa kayit jàll kon loolu war na ñi ànd ak moom ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne lépp lu yàlla amal muy yow jaam bi muy sa dund gi muy tey lépp looy gis rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yàlla amal ko kon bu fekkee ne loolu am na kon bis boobu war na mbooleem jullit ñëpp ñi màggal bis boobu ndax màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy màggal yàlla rek bu la fekkoon ci jàqare googu yàlla mën na koo dindi bu la fekkoon ci feebar it feebar boobu yàlla mën na koo dindi ndax bàyyi sax lu mu feebar bu mawlid jegewaan day wax feebaram ne ko na nga bu la yeboo na nga dem ndax na nga xam ne suma docteur jege si na mooy lan mooy bëgg gi nga xam ne moom la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mës ta tàqali koog moom si benn jamono ndax comme li muy wax rek ne dem na ba gaana sax bi gaanata wal axyaaru qudum walam yazal fuaadi bi turbil haashimi muxayima dem na ba gaana waa gaana yi ña ngay nelaw ñoom bay yandoor waaye moom xolam mu ngi samp rek ci suuf ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax tey màggal gi ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëriñ li ñun rek la ñeel ndax bis ak yonent loo si def yàlla nga ko defal te yàlla wax na si alquran ne man jaa bil hasanati walaw ashru amsaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha ku def benn bu baax rek yàlla fay la fukk bu fekkee ne yàlla lu mu bind yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la si gën a bëgg kon ñun buñ màggalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek màggal nañ yàlla si boppam moo tax waaj gi moom comme ni nga ko laajee rek waaj gi moom du dara lu mooy ngir gën a yokk sin itte rek si mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gën a yokk sin itte si liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax loolu rek mooy li nga xam ne moom moo ñuy jëriñ ñun ñëpp si yal na yàlla dimbale ñu si loolu ñun ñëpp si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi si yoon yàlla indi leen si jàmm ñu fekk ñëpp si jàmm ñëppi delluwaat ci jàmm fekkaat ñëpp si jàmm comme li borom xam-xam bi waxoon rek ba mu demee ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa in qila zurtum yaa akramal xalqi ma aqul mu ne ko mu dégg baat bu jugee si xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko qulu rajana bi kulli xayrin ndax waa ji dafa ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay dem mu ne yow yonentu ziyaare nañ la ñu ngi dem léegi bu ñu demee lan la ñuy wax mu dégg baat bu jugee si xabru yonent bi mu ne ko wax leen ne dellu nañ ànd ak bépp yow moo tax ñu ngi dénk ñëpp nga xam ne amul sikki ne dëkk bii di Madina sara laha sirul madinati nabi comme ni ko Baye waxee nga xam ne moo royaat di mboot ak Madinatul Munawwara kon ku fi ñëw na nga xam ne da nga fee ñëw ngir ay soxla wala da nga fee ñëw ngir defaru wala da nga fee ñëw ngir bu fekkoon ne yaa ngi bon sax nga mën fee baaxee bu fekkee ne xamoo sax nga jéem fee xamee ndax tant bi ku fa toog lépp luy xam-xam rek da nga ko fa dégg ñu ngi koy dégg sin bopp te di ko dénk ñëppit ndax amul sikki ne Madina moom képp ku fi dikk rek da nga jëriñu loolu moom amul sax demal ma ñëw ndax Baye dem na ba nekk si aj sax di wax naan labbayka talbiyata min wasilin arafa min kawlaxa muntaha dunya ila arafa
mu ne dem na bay wax ca Makka di wax labbayka allahumma labbayka mu ne waaye maa ngi jugee ca Kaolack fi nga xam ne foofu mooy pegg àddina fi nga xam ne foofu la àddina yam tukki na daabulaa sax nga gis ne wi daabulaa xolimtu taamal maakali wa xolimtu nawma inda manzili wa qultu ya rahimu ya karimu ya barru ya latifu tarjeni ila madinati saliman markazi sirril xadmi du maghanima nga gis ne tukki mi métti mu xiif amulum lekk mënta nelaw muy oo yàlla si turam yooyu naan ko yàlla nag ma delloo ji madina gi nga xam ne mooy sax waaye mbooti Cheikh Tidiane mu ñaanal madina na dem naan rabbi aya rabbi fala tazaraha xaawiyatun wal tuksiran na xayraha aalimuhum yudarrisul uluma fi kulli saatin yuril fuhuma muy ñaanal madina ne yow yàlla boo bàyyi madina muy wéet mukk mu ne yow yàlla nga def madina seen borom xam-xam yi di jàngale seen xam-xam yi mu ne te ci bépp jamono rek nit ñi di gën a gis dégg-dégg yi te amul sikki ne wa maratan uxra taraw na ajaban min faydi zal xatmi imamin nujaba bis bu set rek maratan uxra googu mu ngi feeñ moo tax ñu ngi ñaan yàlla it képp ku fi ñëw rek yàlla nga delloog njëriñ yàlla nga delloog yiiw yàlla nga delloog mbaax yàlla nga delloog barke te bu fekkee nga indi feebar sax jàngoro googu yàlla na fi saafara woo ba pencam yàlla bu fekkee nga indi fi haajo yàlla na yàlla jaaree faj haajo yooyu bu fekkee nit indi fi jàqare yàlla na yàlla dindi njàqare googu si barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nga xam ne mooy buntak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy buntak Cheikh Tidiane waaye ñu ngi jottaliku si barke boobu di ñaan yàlla mu defal ñu loolu ñun ñëpp si barke Baay si barke Cheikh Tidiane si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam لا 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 لا